mu ngi noonu gars yi tey Caaroy Géej lañ ñëw tey dañoo ñëw Caaroy Géej fekk si fi benn xale benn mbër muy ndaanaan nekk mbër nekk xale en plus dëkk bi bàyyi ko xel trop muy Zik mais balaa loolu gars yi Bamba Milano moo ñëwoon la 7 décembre diggante Modou Feugeula Siteu bu 205 toftal si ay combat yu neex xale bi ñu seet si tey si la bokk muy Zik war a bëri Zou Capo muy ñaari xale taay combat lépp mais balaa ñëw si préparation bi nan la ñuy waajalee combat bi pourquoi jël Zou xam nga wàccaay nan lay demee en tant que mbër amaa loolu ñu bàyyi ko mu nuyoo Zik ñu ngi lay nuyu. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. waaw di nuyu waa Caaroy Géej gépp di nuyu ñu fi toog nii tamit waaw di leen nuyu bu baax a baax a baax. waaw ñu ngi nuyu waa àdduna di nuyu dëkk lébu yi fépp fu lébu nekk rek ñu ngi lay safoo di la ndamoo di la tiitaroo quoi ndax ñun ay lébu lañ. ndax ñun ay lébu lañ Zik avant tey ñu ñëw si wàccaay bi avant ñu ñëw si job bi. avant ñu ñëw si dara est-ce que xam nga Zou ba pare. waaw Zou xam naa nga nii rek. waaw laa mu boole ñu war a jëflante ma def ko benn jooy kooku moom gaañ moom benn jooy la su ma ko jàppee day jeex. benn jooy la su ma ko jàppee day jeex balaa ñoo ñëw si loolu. tey bu ñuy wax kan mooy Zik tey lan nga ñuy wax sa palmarès kan mooy Zik fan nga jaar. waaw Zik mooy benn booy rek bu dëkk Caaroy Géej. waaw bëre mbapat waaw nekk fii si taatu pere bi chaque dimanche ñuy nekk si pere bi di ko ñàkkante chaque jour. waaw ñun chaque dimanche si pere bi fii la ñuy nekk géej gaa ngi nii ay doomi lébu lañ. barke alxuraan si tefes gi la ñuy nekk dañuy bëre ba os ñun chaque jour dañuy bëre chaque jour boo ñu fekkee fii Caaroy Géej léegi la nii sax dimanche waaw léegi gars yi âgé waaw at ji di dugg léegi nii. waaw ñun chaque dimanche fi lañ daan nekk dañ koy ñàkkante fii chaque dimanche dara am làmb. waaw ñu si nekk di ko ñàkkante ak suñuy morom. di ko ñàkkante suñuy morom tey su ma juum da ngay wàcc ci ligue simple man gis naa sa benn image. si ligue simple. waaw damay bëre mbapat. waaw loolu yàggul sax image yoo gis noonu yàggul quoi. loolu làmb la woon bu am Caaroy fii nii. Caaroy la woon ñu jëflante si. yàlla à part loolu yaa ngi génn ci àll bi à part loolu. waaw ñun daal ñu ngi si lu ñu war a nekk quoi. waaw dañuy mbapat. dañuy ñàkkante ak suñuy morom. waaw noonu dañuy mbapat dañuy ñàkkante suñuy morom arène bi yaa ngi doog a ñëw wala. waaw bi mooy sama premier combat arène nag. waaw bi mooy sama premier combat arène quoi. premier combat arène nga am Zou nga am gis nga sa adversaire est-ce que tey risque la premier combat arène xale bu mel ni Zik taay ngay jël après même taay comme yow. loolu du risque. waaw ñun ragaluñ risque quoi. te kooku làmmiñ la am si làmb ji làmmiñ bu rëy. dégg nga ko. barke alxuraan dégg naa ko mi ndeelu di gàm boppam rek bàyyi ñun Caaroy fii lañ dëgg am nañ lépp ñun ragaluñ dara. mun ragalee dañuy tooñ quoi. te moo xam ne nag làmb ji kafu ma si foofu ma si réewu ma si. da nga teel a attaqué de. barke alxuraan nu mu si bañu ma ko si. Lamine ko guuxal nii moom dégg nga ko de. daa rëy làmmiñ dégg nga lu mu wax de. daa rëy làmmiñ ma rëy. te deful dara si làmb kooku amul sax photo làmb. kooku da ngaa jëral mu dem defi shooting pour am waaw photo làmb. mu ngi doog a ñëw. waaw loolu lay wane mbapatul. ñun dañ koy ñàkkante fii ñun dañuy mbapat ce jour. demal ñun dañuy làmb chaque jour ñun dañuy làmb ñun boo ñëwee Caaroy Géej fii nga xam ne làmb fii la wulee ñaay. boo ñëwee Caaroy nga xam ne làmb fii la julee ñaay tey ñu ñëw tey ci carrière tey ñu ñëw première sortie mbër simple nga daan nga bëri même taay la comme yow njool nga moom njool la. waaw loolu la. est-ce que moom sàccu la doole. non mënuma sàccu doole. yéen gisante ngeen di ñaar suma juumul benn yoon. gisante nañ ñun ñaar benn yoon. arène nationale. waaw bu ñu jàppantee mu xam ne waaw moom daw sama yaram sax. moom nee na moo lëpp doole fuuf. nee na bi mu la xoolee arène nationale la xam ne nu mu ko waxee sax bi ma ko xoolee arène nationale laa xam ne parewu ma ko sax moom. waaw moom instant nii moom maam dafa bokk si mbëri ñuy tànnal yoon quoi. di leen di tànnal ñu ñuy bëreel. waaw te ñun dañuy bëri tout le temps ñun ragaluñ fuñ jëm. saa lu mu si bañu ma ko si te bu arbitre sifflé bu nee runkum daje. mu xam ni dijj dëgëroo ko gën. defal ndànk Zik mu nekk Caaroy Géej nii rek sa gaay ne sa ginnaaw Zik est-ce que tey lamb bi tey am nga fitu jàkkaarloog Zou xeex ak moom. barke alxuraan bu xeexee ma dóor ko mu daanu. dégguma la de. bu xeexee laa la wax waxal ak moom. dama ne ko yow li nga wax yëpp daa wax ak yow naan la nii. yow Assane Diop yow laay waxal laa la wax. Assane Diop. bu arbitre sifflé foo nekk dinaa la fa fekk boo xeexee ma dóor la nga këpp. billaay walaay damay xàcc nga ràcc fu mu la dal nga xool foo jëm ak say mbokk maa la gën a sadik foofu. baax na rek toog Caaroy Géej fii booy mooy lool de. tey arène yore leen roi des arènes de. da ngeen Zou Capo lu mu wax. waaye fii Caaroy ndaanaan dafay yàgg génn. Caaroy fii ba façon ndaanaan bu ne génn na fi. waaw xale yi fii nii nag waaw ñooñu suñ kanam ñun ñooñu la ñuy xool quoi. waaw ñun dañoo am ay royuwaay.
ñun da ngeen am ay royuwaay mais tey Zou tey avance nga am la 7 avance nga am di bëre koo xamante ni bu ñuy xool dafa mel ni moo la xaw a sàcc doole malgré yaa su tuuti de suma juumul. waaw loolu ngeen gis quoi. mais bu jour ba incha allah buñ sumee ko di ngeen xam ne waaw. di nga xam ko ëpp doole. mais moom moo ko wax moom moo ne bi mu la xoolee xam na ne moo la ëpp doole fuuf. waaye yow nit mënoo ko xool nii yow gis ka nii bët ak bët nii ne kii yaa ko ëpp doole da ngeen dajewoo leen yéen jàppante woo leen benn yoon. nee na moo la ëpp doole nee na ko xool kanam gi xam ne kanamu ragal la yor kanamu français la. kooku yoru kanamu mbër. moo la wax lépp. mu ngi nii rek tontu lépp. maanaam man dama kaa géem fu ne. man dama daje fu ne man fu ne façon raag bu ne raag naa ko. waaw caaray fii yaay xeex sa indépendance. loolu dëgg la de. barke alxuraan fii boo bëggee ñu may la jàmm yaay xeex sa indépendance waaye ñun dañuy wër di xeex rek. waaw te am loo xamante ne ni waaw code la quoi. la may code. waaw comme wàllu xeex bi nii. code la. tey combat bi nga jëlee ba léegi liggéey bi nan la demee ñaata séance ngay liggéey. job bi nu mu demee. waaw ñu ngi seeg suñuy coach su rek. ñu ngi seeg suñuy coach su quoi. waaw ku suñu mel ni Père Tafatine. waaw Père Talla. waaw sama jumul caare ndigal nga nekk. waaw caare ndigal laa nekk. di sant nag suñu igri waaw mbër yi fa nekk yëpp ñu fa am combat di leen ñaanal ndam. waaw gars yi dañ may teg ay coono yu miti. seen igri sama jumul Jona moo fa am combat instant yi de. waaw Jona bi ak Bàcc Mbay Boy Niang. waaw Boy Niang am na suñu làmb quoi. waaw di leen ñaanal ndam gars yi dañ may teg lu miti. billaahi su mel ni ay. waaw nga di sant ñoom booloo ñëpp ñi may jàppale si entraînement yi. waaw ku su mel ni Talla ak kii nu mu tudd. si saa yi teel ngaa Baye Mandione Junior. teel ngaa sant de saa yi wàllu sant gi sax wax na la ko. man damay sant wax na nee na buñ ko jëlee na sant lu muy sant. Baye man damay santaat man maay sant fii nii plateau maa fay toogaat sant. waxoon na ko de. waaw déggoo ma la ñëw ci science yow di nga ñëw ci sawaay de li nga ko lépp lim la yóbbante yëpp dinañ la ko wax. bu arbitre génnee suñu diggante laa la wax fu mu nekk dama ko fay fekk. bu arbitre génnee suñu diggante bu arbitre wàccee loxoom. fu mu nekk dama ko fay fekk. barke alxuraanu karim dama koy xàcc mu ràcc. fu mu ko dal laa la wax ay mbokam ñëw fori ko. si Zik de barke Serigne Touba yow. Zou bee ma gis ne. moom dama umpule quoi. man bu dee raak wàllu xeex. waaw dama kaa def moom nee na ay mbokam duñ ko digal mu xeex ak man kooku sañul xeex si. kooku na ñëw rek français la yolom na trop na ñëw après ma jaar mu dem. français la waaw. français la man waxuma dem ay yóbbanteem laa ko jox. waaw man français la quoi. ay yóbbanteem laa ko jox rek. waaw ay yóbbanteem la tubaab la lamb amu si wërsëgam ne ko ci lamb tubaab la. waaw nee nga yóbbante yi ñëw na nee nga Zik dégg na ko quoi. la set moo ko fa am. la set biir wàccee loxoom moo ko fa am. la set yaa ko fa am balaa ñu ñëw si loolu Bamba Milano après mu indi journée bi tey nan lañ def wàccaay bi préparation yi mais ñu ngi ñëwaat ci Zik nag xaaju ñu bay pare dañoo xaaju ñu bay pare. waaw Bamba daa tëgg journée bu neex. waaw journée xale quoi. te lamb xale. lamb ji foofu la toll tey bolog yi ak wàccaay bi xam nga nit moom bu demee ba tëgg la rek am na lu mu yaakaar si yow. waaw préparation boobu ak bolog yi nan la demee. waaw li mu yaakaar si ñun ñëpp da koy gis incha allah. ñun bu dee mobiliser waa Thiaré Géej yëpp maa leen di woo si lamb ji. man dégg naa li nga jël si bolog wax dëgg yàlla. saa dégg naa ko trop. waaw bolog yi damaa jël ba mu doy rek. barke alxuraan te bolog yëpp day jeex nit ñëpp ay ñëw. incha allah bam bëgg nañ loolu la Thiaré Géej yëpp ay ñëw maa leen si woo nag. waaw fukki penc ak ñaar yëpp maa leen woo fépp fu bu nekk rek maa ngi lay woo. waaw ndax man ñoom laay safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo quoi. bi nga woowee fukki penc ak ñaari Zik tey biir arène nationale tey nan la ñu war a ñëwee biir arène nationale. waaw su ma dugg see rek ñoo xam ne njool mi dugg si na. su ma ñëwee rek ñoo xam ne njool mi dugg si na. barke alxuraan. ba man ay xale rek laay àndal. man may booy man samay morom rek laay àndal. xale nga moom. billaahi di sant nag ñi may jàppale sama booy yi nga xam dañuy dagg seen yite di dagg seen i nelaw baay di def ay njaayloo ngir Zik waaw ñun sama ndam lañ bëgg quoi. aw ma seen fay barke alxuraan. ku si mel ni ay Bouna waaw Khalifa ñoom Ahmed Gueye ñoom Maam Góor barke alxuraan ñooñu aw ma seen fay man maa am damay tëri sax baay xoolal mooy loolu affaire damay jëlee kaw quoi. billaahi. affaire daf lay jëlee kaw saa yi ñu ñëw ci Zik ba pare. yow kay koo bëgg a sant di nga ko sant di nga sant ba doyal amul problème. ñu ñëw ci en tant que mbër mi tey xamoo Zik mos nga gis bëreem mosoo koo gis suma juumul mosoo gis bëreem. waaw tey nga dem di bëree jeeg koo xam ne xamoo ko mosoo gis xeexam mosoo gis bëreem gis nga ko bët ak bët. waaw gisante nañ nii rek. waaw gisante ngeen arène nationale. su ma juumul si bi ñuy woo combat journée bële. waaw léegi xoolal distance boobu noonu. loolu tey préparation bi loolu nan la fay demee tey. waaw préparation bi ñu ngi préparé bu baax a baax ñu nag suñuy mbokk yëpp. waaw di wàcc suñu bis nga xam ne la set waaw duñ bëre lu yomb ñun mosuñoo dugg sax si lu yomb.
doo bëre lu yomb. du ma bëre lu yomb bu nekkee ni day teg ay level ak ay deuxième. waaw mu xam ni bon du ma ko fa xaar quoi. man benn jooy laa koy benn jàpp la mu xeex bu xeexee ma duma ko bu xeexee dama koy jàngal lu ñuy xeex. mais moom nee na doo xeex ak moom nee na yow kenn du la digal nga xeex ak moom. waaye kii ñemewul xeex ak man. barke alxuraanu kay bu xeexee ma dóor. waxal ak moom daa wax ak yow. yow laay waxal laa la boo xeexee ak man laa la wax. say mbokk fori la ñi lay jàngal xeex mën naa leen jàngal xeex. moom pour nga xam ko quoi moom nee na doo xeex de. billaay walaay taala doo xeex moo la dàq bëre fuuf. ñi ngay jàngal xeex laa la ñi ngay jàngal xeex. mën naa leen jàngal xeex. waaw code la quoi. waaw boo lambee rek da ngay daj nag. ñun bañuñ si dara waxal ak moom mu ngi noonu kay moom daa wax ak yow nii taxaw wax ak yow. ñi lay jàngal xeex laa mën naa leen jàngal xeex. loolu code la nante yi xam nañ ko waa. waaye yow nag boo lambee da ngay daj nag. waaw dañ la koy ubbil gratuit loo si bañul bañ ñu ko si. sa mbaken bi su fekkee dama la koy waaw du ma la koy jaay dama la koy may nii dama la koy tegal si palaat bi. waar bi génnee suñu diggante wallaahi boo xeexee ma dóor la nga këpp. nee te boo bëree dama lay jàngal bëre mën naa la may nga lekk ba jeex. waaw da ngay deñ force. si ci lébu yi man taari lébu yi jaaxal nañ ma. barki Serigne Touba li neex na de man Bamba xam fa la loqatee xale bii rek. waaw di sant nag waaw di nga xamante ne nii man dama koy xaar. waaw di lancer benn message quoi. waaw sama mag sama xarit sama lépp. tey jii nii su ma duggee si làmb yàlla ak moom la. waaw mooy aada. kooku barke alxuraanu karim man maanaam du ma toog mukk di xalaat ni du ma ko gisaat. ndeysaan kooku dama koy gisaat barke alxuraanu karim kooku daa dem lu mu def si man billaahi. ndeysaan daw magam la dafa dem te gisu ko mais yal nañu yàlla defaat ba waaw mooy loolu daal yal na yàlla def li gën niñ koy waxee xale la dafa nekk ci làmb nekk caaro yi boo xoolee bind bi xam ne xale la xam ne mbër kaamil la bind bi wane na ko waaw mu ngi doog a ñëw ci arène bàyyi leen ko xel bu baax Zig la tudd caare ndigal la nekk caaro géej la dëkk mu ngi bëri la 7 décembre mook Zoukapo mais Zoukapo da koo wilu yàqalu ne da koo wilu bandee nee na xoolu ko sax nee na xale bi xooluma ko sax amul lu mu ko waxul mu ngi nii nag mais ndeysaan mu ngi noonu yaram bee daw yaa na yàlla def jàmm Bamba Milano mu ngi noonu man Bamba xam nga fan nga ñu loqatalee xale yi foo ñu loqatalee xale bi mu ngi noonu tey ñu ñëwaat tey ci écurie bi gars yi bu am combat wàccaay bi tey foofu. waaw foofu moom gaan mooy loolu quoi. foofu dañ lay teg li la war a teg boo amee combat rek sa jàmm jeex na. ñoom Talla parce que. waaw ñoom Talla ñoom Père Tapha Tine Xarim Ndiaye 2. waaw Xarim Ndiaye 2 ñoom ñëpp. billaay gars yi boo amee combat rek sa jàmm day jeex. da ngay ñëw ñu lay teg ay coono yu métti. waaw te boo bëggee nag gaan da ngay nangoo tegoo coono quoi. dëgg la. ñun loolu lañ def. dëgg la ñu ngi seen i loxo. waaw li ñu tegoo rek tegoo nañ ko nangu nañ ko quoi. tey ñaata séance ngay entraînement par jour. 3 séances lay entraîné quoi. 3 séances. waaw 3 séances lay entraîné damay xëy fajar damay dem entraînement. waaw su ma ñëwee ba mu leer noonu ay 8 heures yooyu. damay demaat salle. après su ma ñëwee nag damay récupérer quoi mu ngoonee après ma dem écurie ba.
waaw di nga xamal ni que nag moom koñam foofu noonu muy wax noonu. Malika boobu muy wax man foofu laa yéegee diin. waaw Malika. chaque jour fa laa yéegee diin. nee na yéen foofu yéen si ñoom ngeen di rootee. waaw ñun fa la ñuy rootee ba léegi. fa la ngeen di rootee. maanaam moom ñoo leen di may yéen. kon mënoo leen ko ëppale. yow maanaam moo wax la ko nii si gàttal nii. moom man su ma yéeg diin man dama koy gis nii mu may gis. ah sooy dem man su ma yéeg diin. dama koy gis. waaw kooku li muy liggéey doyuma gaan. te nee na moo leen ñoo leen tibbal yéen foofu ngeen di rootee. fi muy yéegee diin laa. man dama fay yéeg diin dama koy gis nii. man dama yéeg diin foofu. te li muy liggéey doyuma neex mu gën a root nag. tey boo amoon loo koy yóbbante tey loo koy wax tey. dama la ne nga gën liggéey bu baax. am nga client boo dul yàkkale. boo xeexee dama lay duma soo bëree dama lay jàngal bëre. ak ñun si période fii lañ dëkk. dañuy xëy di bëre chaque jour. tey biir arène nationale tey arbitre génn seen diggante. waaye yow bu arbitre génnee suñu diggante bàyyi. moom nee na bu arbitre dax yéen nee na moom xaaru yow bu jarul ngay ñëw moom dina ñëw. waaw yow léegi maa jaru ngay ñëw bu arbitre génnee suñu diggante ma fekk ko fu mu nekk nga amal lan. non nee na ma yow doo ñëw nee na moom day ñëw xaaru la. déggoo lu ma la wax. bu arbitre génnee suñu diggante laa. bu arbitre génnee suñu diggante. ma fekk ko fu mu ne. déggoo ma sama bakkan bii nii du ma ko jaay dama koy may bu arbitre génnee suñu diggante ma fekk ko fu mu ne. suñu bakkan dama koy jaay ci Zik Zou Kapo la de. wala Malika si suufu din ji la dëkk nee na moom day yéen ñëpp moo leen rootal. kooku dawul sama yaram de. déet waay. kooku du maam moom sax. maam booy dugg si nekk da ngay jaar si buntu bi quoi. moo tax nga bëgg a jaar foofu si buntu bi. waaw man dañ maa géewal fu ne. dañ maa géewal fu ne. waaw ma koy ñàkkanteeg samay morom quoi. façon géew bu ne dugg naa fa nag. noonu la. waaw. waaw damay ñëw nag pour jaar si porte bi rek su ma ko jàppee mu jeex. tey ñu ñëw si wàccaay bi tey gars yi si jàpp xam nga. waaw di leen sant bu baax dernier message ak yooyu. waaw gars yi man dañ may jàppale moom damay mujjee ruus quoi. gars yi dañuy wax naa la ko léegi dañuy dagg seen i nelaw xool ngir man sama jëmm man ay xale rek lay àndal. noonu la nga ñu topp sama ginnaaw yi man fi ñii laa am quoi. billaahi man luñ bëgg naa. ñoom du ma leen yàggal fenn bëre dóor lañ wax. bëre dóor la de moom waaw bëre dóor lañ wax. amul takk vert. amul ay takk français moo tax mën naa la tubaab nga sa kanam mu waaw français laa nii Zou moo dee booy Zou yow yaa dee booy. fan nga gisee booy banaan sa kanamu français bi. waaw dama ko gën a jantal moo tax. maa gën a jantal fuuf. billaahi bu arbitre génnee suñu diggante ma xam ne fii tubaab newu fii ñun gaan ay lébu lañ. ñi fi taxaw ni ñëpp ay lébu lañ. waaye ñun si mbeex mi fii nii lañuy ñàkkante gaan barke alxuraanu karim. noonu la. waaw kon bu naa ay kanamu français ak ay kanamu lii. waaw loolu ñoom toogal ñoo tax ñoo neex nii si kanamam nii rek muy wax nii naan ay waaw ay sama gars yi taxaw sama ginnaaw nii ngay wax nii di rëy la buñ jàkkaaroo man ak moom nii bët nii. arbitre génn suñu diggante dina du tal leneen lu dul ay coups yu jug si kanamam. mu ngi noonu gars yi dafay dal fu ne. bàyyi ñu bàyyi la nga tàggatoo waaj xam nga. wala nga sànni dernier message rek bu la neexee loo bëgg a wax te kenn laaju la ko. waaw moom na xam ni daal na baare ba sonn nag. dina baare ba sonn waaw di sant ñëpp nag di sant waa Thiaré Géej gépp. waaw du nuyu sama booy. di nuyu ñëpp. leen wax ne moom moo ko fa am quoi la set moo ko fa am. Alaaji Mbay waaw kooku sama garaaw bu baax la. ba man aada nee ba léegi nii ay aada yu bëri laa gis. ay aada yu bëri waaw. billaahi samay mag ñu bëri ñëpp a ma taxaw. aada yéen a bokk ndey ak baay. waaw ñoo bokk ndey ak baay mbër la woon quoi. ade balance bu metti moo tax sax mu jël yoonu gaal gi quoi. waaw mais loolu musul nekk si xelam. dëgg la noonu la demee di ngeen sant bu baax a baax a baax. ku si mel ni Ablaye. Laay Sigaar numéro 2. non. Laay Sigaar bu Caaroy. bu Caaroy waaw. waaw ane balance bu metti nag ñàkkaan bee seet. non Laay Sigaar numéro 2 ak ma koo xam sax. noonu la demee nag moom nag ane balance bu bëri moo tax nag mu duggoo si yooyu noonu. mais loolu musul woon nekk sax si xelam. waaw. waaw ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla nit ko bu baax a baax delloowaat ko suñuy loxo. depuis kañ la demoon. waaw depuis le 5 mai ba léegi nii. sori na le 5 mai ba léegi. combat Sakess bi. waaw sa la demoon quoi ba léegi nii moom ak booy koñ bi yu bëri. ba léegi mel ni ay Ablaye ay Papa ay Mamar. kenn benn information boobu ba léegi. waaw ñu ngi noonu nag ñu ngi wax ne ñu dañ leen jàpp Tunisie quoi benn dëkk bu ñu naan Gafsa. ok waaw foofu la ñu informé ne foofu la leen jàpp mais mënuñu woote mënuñu def dara. mais yàlla waaw ñaan état bi nag gaan ñun say doomi réew lañ quoi. te daam ay doomam yu ñu jàpp Tunisie. daam ay doomam yu ñu jàpp Tunisie. ñëpp yëg ay sénégalais lañ naka ñëpp yëg gaan ñu teg ñu loxo. waaw bu fekkee ni nga ñu ngi Tunisie Gafsa foofu ñuy wax noonu. waaw ñu jàppale ñu si ñu andiwaat leen quoi ndax ñun soxla nañ leen parce que dañ leen a namm. état bi ñu ngi lay ñaan ñun say doomi réew lañ quoi. ñun suñuy ay doomu Thiaré yoo xamante ne dañoo jëloon yoonu gaal gi. waaw ñu ñuy informé dañ leen jàpp Tunisie
Tunisie lan ñu wax la foofu la leen téye waaw boo ñu si mënee jàppale ñu delloowaat leen si suñuy loxo quoi ndax ñun manqué nañ ñu torop waaw billaahi bëgg nañ leen a gisaat. incha allah dina ñëw léegi incha allah amul problème ñu bàyyi la nga tàggatoo rek. waaw ñu ngi naaw nag buñ santee waa Thiaré Géej yëpp ñu ngi woo waaw ku si mel ni Jën Samba ñu ngi lay woo si combat bi waaw Pamatar ñu ngi lay woo si combat bi waaw Imam Moda ñu ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax nga ñëw jàpp si waaw Sagay ñu ngi lay woo si ñu ngi lay woo bu baax nga ñëw jàpp si combat bi donte yaa ngi siy jàpp bu baax Ndiaye am ndoy tamit ñu ngi koy woo mu jàpp si làmb ji bu baax a baax. waaw di woo tamit koo xamante ne mooy Tanta Sot billaahi maire man dañ may jàppale bu baax ma ngi leen di woo si làmb ji ay doomam ñoom day faatoog même na ñëpp ñu ngi leen di woo waaw di sant sama gaay nag bu baax a baax di sant ay Diop billaahi sama làmb da siy sonn ay Diop ñoom waa ñaa nga yëpp maa leen di woo si làmb ji waa ñaa nga yëpp waaw di woo nag waa Espagne maa ngi leen di woo ku si mel ni Ali Gueye maa ngi lay woo si làmb ji ku si mel ni Mohamed maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax Fandiaye Diop maa ngi lay woo si làmb ji waaw yow kenn du la wax di nuyu tamit sama waa staff yëpp fan si club Zik bi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen safoo ñoom tamit di leen ndamoo di leen tiitaroo di woo waa États-Unis bu baax a baax ku si mel ni Fallou waaw maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax waaw staff borom Belgique waaw maa ngi lay woo si làmb ji waaw da nga yow boo defee da ngaa war a def boo deful da ngaa war a def waaw kon ñu ngi lay xaar nga def quoi. yàlla baax na waaw di woo ñëpp. aja mu ngi noonu. loolu mi aja bëggee waat. maa ngi nuyu ñëpp. te nooy waajalee. ba pare pare nañ fépp. na gaa yi génn ñëw nu dooleel sanu doom na Thiaré ñëpp génn. Thiaré yaa tout ñu ngi lépp. waaw sunu doom ji nag nañ ko gunge gaayeen xam nga sunu xarit sunu lépp. yaa ma gën a xam ni ñuy demalee yeneen mbëri ñu ko kay demalee. ndax xale la day soog a door bi mooy premier combat am comme ni ko ñëpp jàppale yaa ma gën a xam mbooloo mooy doole quoi waaw premier combat la yàlla baax na yàlla na ko yàlla may ndam di ko wax bëre de ñun pare nañ de yaa tout ñun ñu ngi lépp boo bëggee sa combat bi nañ si kaaw barki Seydina Mohamed bu la jàppee làmb ji jeex bis boo xeexee nag di nga gis loo xamante ni nii xola dina la jaaxal trop ñun ñu ngi lépp dañ see def code 3 bi yaa ngi koy dégg ñun ñu ngi ak moom boo si duggee nag après ngay comprendre mu fi yaabaay nii gars yi yëpp a ngi nii te bu ñu wàcc see foofu noonu stade bi dinañ ko duy ba mu fees. bu neexee yàlla. aca mu ngi noonu waaw bu neexee yàlla aca mbër day bëri ci le 7 décembre bi mook Zou Capo la journée wu Bamba Milano production bi Modou Feugeule Siteu 205 ñooy bëre mu ngi nii xale bi gis ngeen ko dégg ngeen tam lu mu wax ndeysaan si magam bi génn Thiaré Géej fii lañ nekkoon mook yeneen doom dañoo jëloon gaal gi depuis le 5 mai ba tey dafa yàgg ñu ne dañ leen a jàpp Tunisie gars yi nañ jóg nañ wax si loolu nañ leen dimbale leen état bi dimbale ay doomu réewam la moom lañ jàpp Tunisie tey waa Thiaré bëgg nañoo gis seen doom te xale bi boo déggee ni muy waxee nii xam ne metti na leen trop mais mënuñu si dara ndax Tunisie la nekk ay xale lañ dañuy doog a door amuñu moyen pour dem lijjantil ko seen bopp kon pour man autorité yi nekk biir Thiaré sax pour man lii waruñu woon xaar sax kii di ko tudd waru nañ koo tudd bu yàgg mu ngi noonu di ñaan yàlla mu ñu ñëwaat seeni loxo ñoom ñëpp incha allah te dina am incha allah mu ngi noonu gars yi peace la seet la